bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbari an al abdil xadim wa an jamihi awliya illahi almuqarrabin. maa ngi tàmbali samay kaddu ci turu suñu borom di wax bismillahi arrahmani irrahim di sant yàlla mi nga xamee ne mooy borom bi ndéef yi tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci yàlla yónni ci mbindeef yi te yónni ko mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. ñoo ngi ñaan ngërëmal yàlla li gën a màgg yàlla na dotteeku ci kaw jaamu yàlla bi tey liggéeyaa na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di am mbégte lool ci teew fii ci jataay bii waaye di teg wala di jiital nuyoo bi ci loxoy Sëriñ Basiru Taal mu tegal ñu nuyoo bi ci loxoy Sëriñ Saliou Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ ji waaye di nuyu di ziar Sëriñ Mbàkke Sekk mi nga xam ne moo fi yor baatu ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa di nuyu ñëpp di ziare ñëpp waaye di nuyu di ziar sunu wëllëre sunu xarit Sëriñ Moustapha Badiane di ko ziar bu baax a baax. ginnaaw loolu nag xam naa lu jublu rek ci waxtaan wi te waxtaan wi génnul bindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu di Sëriñ Tuubaa bind muy kinal ñetti was ci benn anam ci benn angal muy kawteefi suñu borom ci geneen wet muy kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci geneen wet muy karaama Cheikhul Khadim. loolu danañ ci ñëw bu wér wér. xasida nag buñ ko waxee dafa am luñ ci jublu ci baat bi rek ci wàllu étymologie mi ngi jógee ci xasada yaqsudu alxasdu mooy li nga jubloo wax rek moo xam way la wala wesar la. loolu mooy baat bi ci luxa. ñi nga xam ne nag ñoom ñooy litu arut te ñooy li jënti ni ñuy wayee ñoom dañ koo jox ay définition. am na ñu wax ne ñetti bayit jëm kaw, am ñu wax juróom-ñaari bayit jëm kaw, am ñu wax fukki bayit jëm kaw, waaye almashhur mooy lu mat fukki bayit ak juróom-benn jëm kaw. ci arut ci wàllu xam-xamu bi diggante way ñoom loolu la ñuy tuddee xasida. waaye ñun nag bu ñu waxee fii xasida ñu ngi ciy jublu mbindum Sëriñ Tuubaa bi mu bind jëmale ko ci yàlla, di ko tagg, di ko kañ, di ko wéetal, di jihaad ci yoonam, di ko ñaanal, di beesal di ko ñaan, di ko jéggulu, di ko baalu ak, di ko toroxlu. waaye mooy li mu bind jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di julli ci moom, di beesal sunnaam. waaye mooy li mu jëmale ci saxaaba yi di leen kañ, di leen tagg, di wane seeni melo. li mu bind jëmale ko ci alxuraan di wane màggaayam ak teddaayam. li mu bind jëmale ko ci jullit yi di leen laabiire, di leen ñaanal. lépp loo xam ne ni boo ko jàngee ba noppi danga tàllal say loxo ñaan tibb ci loolu xasida la. xasida yi nag boroom da koo xaaj ñetti xaaj. lim bind ñekk géej gi am na lu mu ci wax, lim bind jamonoy géej gi am na lu mu ci wax,
lim bind ginnaaw géej gi te mooy ginnaaw ama shahidna bi karamin moom itam am na lu mu ci wax nee na loolee lu dul alquran ak hadis kawe na la ci lu dogu walaha barakatun azimatun lam takun fi xayriha min tawalifi nee na barke bu mag mi ngi ci boo xam ne ni nekkul ci taalif ya ko jiitu woon kon moo ko xaajal boppam noonu ay xaaj bu ne mu am lu mu ci wax mu am nag leneen lu ñuy wax tabyiidu maa nusikha min al-qidam loolu ci biir mbindum sëñ Tuubaa la ndax daf ci am loo xam ne suñu borom da koo joxoon ndigal mu folli ko ba noppi nag joxaat ko ndigal mu indiwaat ko maanaam sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha mooy li ko suñu borom joxoon ndigal mu far ko suñu borom jox ko ndigal mu wayaat ko xasida yi nag am na ci lool sëriñ bi daa fekkoon ay wesar mu ñëw way ko mu bokk ci ay xasidaam lu mel ne sindiidi duwaa u sayfi moom la woon sëñ bi fekkoon ko fi jël ko way ko am lu mu yokk ci njëlbeen gi am lu mu yokk ci mujj gi waaye da ci ëpp ci biir xasida ga mi ngi ci biir duwaa u sayfi sëñ bi ba mu koy way ci fukki atam ak juróom-ñaar wala fukki atam ak juróom-ñett ci lay toll sama turandoo Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu nee na mi ngi ko way fii awwali sini takalif lu mel ne tuhfatul mutadarrihin moom itam ci xasiid yi nga xam ne sëñ bi dafay fekkoon ay tur yoo xam ne nii dañoo wax ne tur yooyu ku def tawasul ci ñoom loo ñaan ma nangu moo tax mu way tuhfatul mutadarrihin kon yooyu mooy yim fi fekkoon muy ay wesar mu way leen yooyu yu bare bare la waaye am na ci yoo xam ne sëriñ bi moo ko dajale nga xam ne dafa fa fekkoon jël al adihiyatul mahsura ñaan yu jóge ci yonent bi ñaani alxuraan ñaani gaa yu baax yi loolu mu dajale ko lu mel ne xistul abraar ci yooyu la bokk yooyu sëñ bi dajale safinatul amaan ci yooyu sëñ bi dajale la bokk fawsul mutiix ci yooyu sëñ bi dajale la bokk mu am nag yoo xam ne moom mooy banaatu fikri cheikh mooy yi nga xam ne moom sëriñ bi moo ko defar dara génn ci loolu nag mu ëpp ci xaside yi matlabul fawzayni ci la jasbul xulóob ca la jaalibatul maraqib taysir li ëpp ci xaside yëpp yooyu mooy yi nga xam ne mooy banaatu fikri cheikh waaye mu am ci nag xaside yooyu nit a sàkku ci sëñ bi def ko am ci yooyu dañ koo tàmbali jox ko sëñ bi àggale ko am na ci yooyu sëñ bi la ci doon tontu lu mel ne xaaloo li yar kan xaaloo li yar safihun ay situation moo amoon sëñ bi di tontu ñooñu lu mel ne xaqal bu kaaw bayit bu njëkk bi wala baat bu njëkk bi xaari ma jaxate kalam moo ko tàmbali jox ko sëñ bi àggale ko ak yeneen yoo xam ni moom itam noonu la mel am na xasida googu xaari ma jaxate kalam da koo tàmbali yaakaar naa benn biir wi la def jox sëñ bi àggale xasida gi kon am na ci xasida yoo xam ne dañu koo tàmbali jox ko sëñ bi àggale ko kon loolu am na ci biir mbindum Cheikhul Khadim muy nag xeet yu bare bare am na ci yooyu sant yàlla moo ko tax a jóg am na ci yooyu ñaan yàlla moo ko tax a jóg am na ci yooyu li ko tax a jóg mooy wéetal yàlla bu dee nag wéetal yàlla ci biir mbindum sëñ Tuubaa dafa doon ay xaaj yu séddali ko yoo xam ne ni ku dul def tadabbur doo ko seetlu am na ci xaaj boo xam ni tawhiid la ju sell diggante sëñ bi ak boroomam loolu ci biir géej gi la mooy xasiidi yam way ci biir géej gi te mandexee ko te wayee ko sirru qul huwallaahu ahad sintu bi sirru qul huwallaahu ahad xasaa'ida tawhiidi hindamal jihaad mandexe naa ay xasiide yu wéetal yàlla ci secret qul huwallaahu ahad allahu samad loolu nag mooy xasiide yi biir géej gi xasiide boo dégg ci biir géej gi muy tawhiid muy xasiide tawhiid génnul ci sirru qul huwallaahu ahad sëñ bi nag da ko xaaj ñetti xeetu tawhiid ci biir géej gi am na ci boo xam ne mooy xaqiiqatu tawhiid da nga ko xool ci mbindum sëñ bi mu di ko tudd am na ci yooyu sëñ bi moo ko tuddee arfaxu tawhiid mooy tawhiid ji gën a yëkkati ko
am na ci mooy bopp sëñ bi moo ko tuddee afdal tawhid kon yooyu ñetti xaaj yi ñooy xasiiday tawhid yi nga xamee ne moom la sëñ bi defar ci géej gi bu dee arfaxu tawhid nag mooy xasiida yi nga xamee ne dafa mel ne ay jànq kenn mësu ko laal paquet yu bees tàq sëñ bi daj di ko diggam ak boroomam di ko ci wétal am na ci nag bu loolu weesoo bi sëñ bi ñëwee ci ñibbisi ci géej gi nag ba njaareem xasiiday tawhid yooyu mat moom ba continuer ba mooy tawhid bu ñu doon jàngale ci sawru si xaar di ko jàngale ci mawaahibul quddus di ko jàngale ci sawru subaan muy melo yooyu war suñu borom ñaar fukk ak yi war ci moom ak ñeent fukk yi jomb ci moom mooy yi nga xam ne moom lañ tënk ci laa ilaha illa muhammadu rasulullah nga xam ne juróom benn fukki pas-pas la ak juróom benn xasiida ginnaaw gi yëpp tawhid yi ci nekk ci wàll boobu la jëm di wane melo suñu borom yi ñaar fukki melo yi ak la jomb ci moom bu dee am na ci xasiida yoo xam ne xasiiday tawhid la xasiiday wéetal suñu borom la foofa nag léegi-léegi jaxas dana ci am ndax xasiida yi nga xam ne ñooy xasiiday cant ci état bu géej gi bokkut ak xasiiday cant yi ci ginnaaw géej moo tax léegi-léegi ku ràññewul da nga jël bayit bii muy ak cant nga yóbbu ko fee te boo ko defee jaxasa nga pétaal yi xasiiday cant yi ngay gis muy ci biir xasiiday géej cantu ashukru ala ma yusbiru alayhi moom la suñ borom teg la ab natt soo muñee natt goog mu doy sëñ bi muñ natt yi ba noppi muñ ko muñ gu rafet gërëm ci yàlla ba de ko ci cant loolu mooy xasiida sukri yi lu mel ne asiru mu ne waj'alhaa min ahbi sukri koo xam ne ñu ngi la génn sa kër nga naan xusuur yi xalaat wa daxlu anni tafarraqat li mat ci lesi anhul madihu xasiru état boobu ku ci ne di sant cant ga mooy cantuk muñ nattu yi cantuk muñ balaa yi bànneexoo ko safoo ko rum naa sukuur ci yooyu la doon kon xasiida géej gi yëpp ci cant boobu la dugg bi sëñ bi ñu bisee ci géej gi nag ba ginnaaw xaama sahid naa bi karam nag cant yooyu nag mooy cantuk taxaddusu bi ni'mati xéewal yi ko suñu borom defal mu ci sant suñu borom di ko tudd di ci gërëm suñu borom kon yooyu tamit ci xeetu xasida yi la am na ci yooyu tudd yàlla la am na ci yooyu ci biir xasida yi tàgg yonent bi julli ci moom léeg-léeg nag mu mixé léeg-léeg nga gis xasida boo xam ni xasida tàgg la ba noppi di xasida cant léegi-léegi nga gis xasida boo xam ni xasida julli ci yonent bi la wala tàgg yonent bi ba noppi ñu mixé ko ak julli ci yonent bi li yem ci daaxun bis salaatu musa jaax kon yooyu yëpp am na ci biir xasida yi xasida yi nag wax naa ko sànq dañ ko war a xool ci ñetti àngal am na fa côté ba xasida yi kaawteef la kaawteef bi suñu borom wajhal haadihi al-huruuf bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam min ayatika yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga def xaraf yi mu bokk sa kaawteef moo tax xasida doy waar ci kaawteef yi suñu borom la bokk waaye ci muxjisaatu yonent bi la bokk muxjisaat yi mu di ñëw waccal xuruuf yi muxjisaaten wax ne foofu bari wax ne feneen waccal bi jaay haadihi min ayatika wa muxjisaatihil muaxiraat kon kaawteefi suñ borom la kiimtaanu yonent bi la waaye karaamay Cheikhul Xadim la moo tax xasiida ku ko weddi war ngaa xolaat sa bopp weddi nga kaawteefi suñ borom weddi nga kiimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi nga karaama wali yu te yii lu ci ne xatar la lu ci ne danger la kon xasiida yi ñi ngi noonu sëñ bi wax dafa bari ne mooy karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii min afyadi allahu moolil karami waxaat ko feneen karaamati xattu yadi wali jitam a'zama rabbi bi xatti fan jarab loolu ci xasiida yi sëñ bi da bokk nga xam ne mi dem mbépp tudd yàlla la sant yàlla la tagg yàlla la ñaan yàlla la toroxlu ci yàlla la
tagg yonent bi sallallahu moom la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la kitaabati dikrun wa sukrun wa sadar allahu arsada xilaami wal midaat kon mi ngi noonu xasida yi moom itam moo tax sax sëñ Tuubaa di xaadimu Mustafa moo tax muy xaadimu rasul wa xaadimun lil Mustafa bil mathi wa salaati tuul abadi te tàmbalik xasida muxaddamatul kubra fi salaati ala Mustafa wa baxdu fa innani litil jalaali abdun wa xaadimun lil Mustafa bil mathi wa salaati tuul abadi moo tax sëñ bi di xaadimul Mustafa sun borom da ko rikkil barkeb làmmiñu arab alquran ji nga xam ne mooy waxe sun borom xasida yi jox am alquran am wàccuwaay wu yaatu ci biir mbindum Sëñ Tuubaa nga gis mu jël ay aaya yu sun borom taggee yonante bi mu jël aaya yooyu defar ci ay xasida di ci tagge yonante bi lu mel ne wa innaka la ala xuluqin aziim mu defar ci ñeent ci xasida ak ñett ba ca gën a rëy gën caa màgg muy muxaddamatul amdah nga xam ne defen wu yéeme defen wu technique la ko sëriñ bi defar muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant suñu borom mooy mat moomu xasida boobu di muxaddamatul amdah kon midaadi ci yooyu la bokk xasida yi nga xam ne aay yi nga xam ne suñu borom da cay tàgg yonante bi moom la jël di ci tàgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallama mbindum Sëñ Tuubaa suñu borom ñamal ko walif ay caaxaan ak njuumte ak ay fóot yaqi xilaami al xataa wa saxwa baaxin kafaani al ila wal lahwa wax na ko fu bare bare lam yalhu xatti ya fudulun aw kadib wala kitaabatin daa yan ay mbóorant wala la ca ginnaaw dëgg loolu jubluwul sama bind daal day xëcc jëme ci ngërëmal sun borom mboolem lim bind sun borom nangu ko nangu lu rafet loolu lu am solo la te sëñ bi wax na ko fu bare bari ne mbindam mépp sun borom nangu na ko xamilta lii min asasin libaasasin munabbihan fi daaka ama asasin ma xawta ma alayya marra min bala yaa man jamihi xidani taqabbala nga wax ca xasida boo kaa ne xaqan alina nasrul mu'minin xasida bu yéeme boobu bu neex boobu nga xam ne ci atum jak sasin la ko sëñ bi way ci gànnaar la ko waye muy téeméeri bayit ak juróom fukk ca cosaan la boo ci boole nag azhabta yiñ baamu muy 152 bu ko defee 150 yooyu moo tolloon baatub sultaan bi nga xam ne mu noonu jafe-jafe yooyu ba tax sëñ bi defar xasida Ogaana Xaqan ak nam xarbaaxee ak na Abdullah ibnu Aydi géntee sëñ bi jël xasida Ogaana Xaqan di ci ñaanal jul ñi ak nam ñëwee wax ko sëñ bi bañ xëyee ba mu ko waxee sëñ bi dugg ci biir indi xasida yi loolu borom mi ne miskiya wax na ko sama turandoo Cheikh Mahamadou Basir radiyallahu taala anhum wax na ko am na ci bayit boo xam ne moom itam ñu bari dañ ciy def njuumte te mooy waxaadali ab daala ñu bari dañuy bind loolu waaye waxaadali ib daala la nga xam ne dafa am yu mu wax ne da koo bàyyi ngir jëmi suñu borom faaraxtu jumlatan minal mubaahi liman kafaani dawin nu baahi tàqalit woon ab lim ci yu dama noonu ngir jëmmi yàlla ñu ma fegal ñu bopp daal ni askuruhu wa xaajil abda ibdaala maa ngi sant sama borom jumlatan minal mubaahi ba ma ko bàyyee jox na ma lu wotteeloo kama kafaani xarba wal jidaala am na ñuy wax nag suñu borom da koo jox labdaal yi dëgg la sëñ Tuubaa suñu borom jox na ko labdaal yi waaye loolu mën ko wax
ci xasida du mu tënkee ci mu xayyada bil ayatul quran wala mu xayyada bil ayatul quran fa la waxee loolu suñu borom jox na ko ab daal waaye fii moom jox na ko lu wattee jumlatan min bu baax yi bi sëñ bi di defar wa kaana haqqan boobu jumlatan min bu baax yi mu ngi tolloon ci limu kax muy ñaar fukk ak juróom-ñett moo tax mu gote ko ci biir ci topp subhanahu wa huwa alkarimu walhamid kaafu karimu gi ak xaadam del hamidu gi mooy kax yi taytani jamiha doona salabi wali taxuda suhla waxta talabi ñu ngi koy firi di wax ne sëñ bi nee na suñ borom jox na ko lépp kay suñ borom jox na ko lépp waaye fii moom daa am lu mu ci jublu ci aljami ga ñu firi ko kulla shay'in firi ko toute chose te fekk sëñ bi daa am lu mu ci jublu suril hadisa wal furuxakal kitaabi ani lati imtanahu min alkitaabi raafihu bi irfal kitaab wal furuux mahal hadisa sabro yow yàlla na nga ñëwal alquran ak hadis walif ñi bañ a tuub na nga yëkkati ci man alquran ak hadis ak ya banque xawaasaw ñoom doon na ma soo ko wax ne entretien jëmee jox nga ma mbooleem seen muy alquran ak hadis ak alfuruu noonu la ko loolu la suñu wax fii bari na nag fu mu wax ne suñu borom jox na ko lépp waaye fii moom loolu la ca jublu kon mi ngi noonu ci wàll boobu moo tax bari na léegi-léegi bayit bu ñuy firi da ngay tiit ca firin wax kon mbindum Sëriñ Tuubaa mi ngi noonu ci uslubul Qur'an la ñëw waxinu alquran la ñëw loo gis ci xasiid yi mafhumul Qur'an la wala mantuuqul Qur'an la lu alquran la wax mu leer wala lu déggee ci alquran mafhumul hadis wala mantuuqul hadis mboolem suñu borom bi sëñ bi bind yëpp suñu borom nangu na ko nangin bu rafet suñu borom may ko xaras di yëngatu di jaayu ngir xasiida yi sëñ Tuubaa yi isaaka tax xarsul baax yi wa sabbahat malaayikatu baax yi wax na ko fu bare bare bu ñu demee ci mbindum sëñ Tuubaa dañ gis ne muy wax ne xaras yëngatu boobu muy yëngatu ngir mbindam yëngatu màggal la ihtisaaba zi taadimi la sëñ Tuubaa wax ba noppi bu ñu demee ci jawaamihul kalim fii ma warada an il abdil qadim min ulumin wa hikamin te sëriñ Silla bind ko ibnu uxtu Cheikh al Xadim nekkoon njaareen ci sëñ Tuubaa te wax ne ne sama téere bii li ma fi bind lépp ñetti surtu la am bu njëkk ba lu ma déggee ci gémmi sëñ Tuubaa mu ñëw sama nopp bu ñaareel ba lu ma sottee ci mbindum sëñ Tuubaa bu ñetteel ba ku sotti ci mbindum sëñ Tuubaa doy ma mu sottee ci moom nee na li tax sëriñ Tuubaa xaras yëngatu ci mbindam nee na sëñ Tuubaa moo wax ne sun borom daf maa wax ne ma yow Cheikhul Xadim bu fekkoon ne da ngaa jiitu alquran dañ la tudd lu bare bare waaye nag la nga mujjee ñëw alquran ba alquran tudd la loolu laa la fayee soo bindee xaras di jaay loolu ku dem ci jawaamihul kalim fi ma warada anil abdil xadim min ulumin wa hikam da ko fekk sëriñ si la wax ko fa kon mi ngi noonu mbindam mi mooy yëngal xaras waaye mooy yëngal xolub yonent yi mooy yëngal xolub malaaka yi mooy yëngal sax xolub juróom-ñetti malaaka yi nga xam ne ñoo gàddu aras te sëñ Tuubaa wax ne ci Mawaahibul Quddus ne ñooñee ko mokkal seen tur da nga gis sa kër ca digg àjjana ñooñee nag nga xam ne ku mokkal seen tur gis sa tur ci àjjana sa kër ca digg àjjana ñooñee xasida sëñ bi day yëngal seen xol xaajat xasayidi xulubal amala leen xas si waxee busuru bi kamala boo demee ci xasida busraana jam suna busraana sëñ Tuubaa nee na xamul xarfu ñu njëkkante ci mokkal ñaari xasida yooyu kon xasida yi ñu ngi doon mbégtam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëñ Tuubaa mujj gi dafa mujj bàyyi bind lu dul xasida yi di tàgg yonent bi di julli ci moom di tàgg suñu borom ndax nee na fu ma jëlee xalima rek yonent bi tàmbalee muñ ci la mujj bàyyi bind téere yëpp jëmale bi dem lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu wax na ko fu bari bari wane ne su bindee rek yonent bi kontaan isaa katabtu farihal muzammilu isaa katabtu
farihal muqaddamu adhaka rabbi rasulullahi bi xatti waaye noonu la mbindum Sëriñ Tuubaa kawee lu dul moom ci mbindum ya ko jiitu woon faaxat xasaa'idal kiram wali taqulu abadan xayral maram kitaabati sin wara ahabbu min xatti xayri wala ñu xam sama mbind la suñ borom gën a bëgg ci mbindum keneen du man ku suñ borom bëgg sama mbind ñu gën a bëgg ku dul moom mboolem yoonu jaamu yàlla yëpp ak yaaba ji suñ borom def na ko ci mbindam bi kitaabati naabat anil ahmali saalihaati ba ni mu jeexee bokk na ci yooyu iblis fu ñuy jàngee xasida jàng mu wér iblis day daw foofu te du bëgg ñëwaat foofu yu xarwinul lahin xaysu ma samia xasaidi wa fi liqaa ma tamia iblis dafay ñàngi dafay daw xelu ba kanam fu mu déggee xasida daw ba sore ba déglu ko taxaw te fa mu ko déggee woon du ko bëgg a del siwaat moo tax iblis yi ñu ngi def ay pexeem ngir bëgg dox diggante nit ñi ak xasida yi diggante jàng xasida bu wér bañ caa rax dara jàng ko ngir jëmi suñu borom képp rek te dong te nañ ko jàng ko nañ ko war a jàngee loolu jar naa bàyyi xel bokk na ci mbindum Sëñ Tuubaa dafa mën a wuutu sayxu tarbiya ak sayxu tarbiya def ci murit bi di sëriñ bu mat sëriñ di def ci moom ba àggale ko ci yàlla loolu nag tekkiwul bañ a wuti sëriñ ndax sëñ baa ngi fi woon xasiida yaa ngi fi woon nit ñi di jàng xasiida tey am sëriñ waaye doole mbindum Sëñ Tuubaa lay wane kitaabati faaxat suyuxu tarbiya wa innaha faaxat suyuxu tarbiya day defar nit defar bu yéeme suñ toll nii ku yor gore mu tàmbalee jubati te nga bëgg mu jub jox ko njaay bu maraaxe mu di ko jàng balaa ma 2 semaines léegi mu jub kocc man def naa expérience bi ay yoon fexeel rek yow jox ko xasida rek bu xëyee mu jàng ko beneen nga dégg mu def ab diir nga gis mu soppeeku te loolu sëñ bi ko wax ko bi kitaabatiya rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi kon xasida dama ko waxee nag min baabi awlaa bokk na ci loolu mooy sëñ bi day bind di toppale ci lawhul mahfuus kitaabati min lawhi rabbi tanqul laa yamtari fiiha nabiyun yaqul koo gis nag muy warante ci loolu xam na du intelligent du ko yeewu sëñ Tuubaa nee na sama xarit sama bind tuxal bi muy tuxalee ci lawhul mahfuus ku yeewu ku am xel du ko werante du ci sikki sàkk mbindum Sëñ Tuubaa bi dafay yéeme sëñ bi sax nee na damma kitaabati léewu badrin man saali nii wax di xanaa di xadri sunu borom dafa tamponné sama mbind mi ci bisu balaa madal yasiral masoon man jaxala xattiya misla badrin fan jaxal xasida yi bu ëllëgee xurul xëy dañ koy jàng ci digg ayaan haraba min kitaabatil madhul wa bi xurufi tatafannal huru haraba min kitaabatil madhul wa bi dusumi tatafannal huru kon mbindum Sëñ Tuubaa mi ngi nii aaya la ci ayatullah di muxjisa ci muxjisaatu yoon bi mu di ñëw di karaama ci mbindum Sëñ Tuubaa nañ ko xoolee ci ñetti àndal yooyu mooy tax ñu xam dëgg xasida yi mooy tànki Sëñ Tuubaa moo ñu dese ci Sëriñ Tuubaa Sëñ Tuubaa li mu bëgg yëpp def na ko ci biir xasida bi ni ñu bëgg ñu mel yëpp def na ko ci biir xasida yi lépp mi ngi ci biir bi Seex Muntaxaa di wax radiyallaahu taala anhu yàlla fi yàlla yàggal kuy def qiraatu tadabbur da nga gis enseignement yi bari ci biir mbindum Sëñ Tuubaa
da nga xam lu bari sëñ Tuubaa yoo xam ne sa diggante moom la yoonu kenn wu ci mboolem li ko yàlla may def na ko ci xasida yi mbooleem fi mu jaar def na ko ci biir xasida yi maanaam secret asmaullahi husna def na ko ci biir xasida yi secret ismullahi azam def na ko ci biir xasida yi sirru espace ak temps sax def na ko ci biir xasida yi gis nga soo xoolee ci madal foofu yi boo demee ci bayit wii wal tusbitan fiihi jamaatan tuqimu salawaat al xamsa dahaban ya hakim sëñ bi da cee def enseignement bu am solo enseignement bu yéeme gis nga wal tusbitan na nga saxal mu def nuuru tawxiid fii gi mu dellu ci barab gi jiitu bayit wi mooy ci Tuubaa loo fi def jamaatan mbooloo mu def ko nakira loolu am na lu muy signifie am na lu muy tuqiimu mu def ko fi'lul mudaari ak dallatu ala dawaami wal istimraar waxtu wu ne saa su ne jamono ju ne continuellement na fi mbooloo ne muy taxawal lan muy taxawal mu ne as-salawaatul xamsa julli juróom dahaban yaa xakim nag mooy mbir mi xam nga yaa xakim wala numéro gam mooy 78 juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett bayit boobu mooy juróom-ñaar fukki bayit ak juróom-ñett tolloog xakim keroog ba sëñ Tuubaa defaree xasida ma leen fa sini ci ama wa fa sin ñaan fi mbooloo muy taxawal julli bañ amee ci ay at xakimu juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñett la jumaay Tuubaa pare Cheikh Mouhamadou Fall indi ko ba yemal xiyam ñu fay julli yow waaye jama daxbar yaa xakim gi nag mbooloo mi sëñ Tuubaa bëgg Tuubaa ñu taxawal julli juróom nañ mel nañ war a mel ñeñ war a roy def na ko ci ak xasida boo xam ne xakimu la ci ay bayit muy xasida tuqal bu kaaw juróom-ñaar fukki bayit ak juróom-ñett te daana wax ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diini kon sëñ Tuubaa am njàngaleem dafa xóot lépp def na ko ci biir xasida yi xam naa fi may daaneel rek mooy dafa bind ne sëñ Basiiru waxtaanu ñu ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma doy na ci rek ñu ne moom moo waral yoonu géej moom muqaddamatul xidma moo waral yoonu géej kon li ca topp yëpp moo ko waral ak sëñ Tuubaa am yëpp moo ko waral te lii dafa may wax sama turandoo Cheikh Mouhamadou Basir moo wax ne sëñ Tuubaa moo ma wax ci gémmiñam ne muqaddamatul xidma moo waral yoonu géej min ijaabati loo ni'matun fi tayyi xamatin ku dem ci minul baax xadim dañ ko fekk moo tax bi muy woyaat xidma ci biir géej gi tuddee ko muqaddamatul kubra mu wax ci lii wa min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu haadihi muqaddama kon téere bu am solo la téere bu yéeme la téere la boo xam ne salaatu ala nabi moo ko tax a jóg xidma moo waral bi ko sëñ bi defaree ci la gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xudoos yii sëñ Mbàkke ma di defaraat te ñu defaraat ko ci xilaafa sëñ Mouhamadou Mokhtar yàlla na ko fi yàlla yàggal ba gis yonente ba mu ànd ak ahlu badrin ba sëñ ba lañ fa waxante ñu waxante ko fa ba yoonu géej ga juddu moo tax sëñ bi bokkoon na ci la ko waxoon da ngay génn Touba Rasulullah sëñ bi génn Touba mbokk yi ndax mas ngeen a gis ku sañ ci ab dëkk boobu ñu aar ko nga génn dëkk bi ngir xaar ak natt ndax mas ngeen a gis ko defal ku dul sëñ Touba génn sa dëkk ngir di xaar natt yu ñëw sëñ yonent bi neew na ko sëriñ Jaay borom ijaaba la sëñ mu sóobe bu natt yu tàmbalee mu ñaanee lépp arrêté sëñ mu sóobe wàccub liggéey sëñ bi jógee Mbàkke Baari ñëw jaari sa ko delluwaat muharramu jey si seen tàmbali sëñ bi tàmbali liggéeyu géej gi liggéey ba ci njëkk téere la bu jëm ci salaatu bi muy bidaayatul xidma mooy njëkk ci liggéeyu géej gi moo tax ñu bari yaakaar ne mooy xasida bi sëñ bi njëkk a way waaye bidaayatul xidma sëñ bi ñu ngi ko way muharramu jey sa seen tudd na ko wax ci biir xasida gi lu bari bari kon xidma mi ngi noonu sëñ bi def ci lu bari lu yéeme maanaam lu ëpp lu mat 740 non ci turu yonent bi mu indi ko fa lu toll loolu ci turu yonent bi moo koy njëkk a dajale surtout nag mu def ko ci formule julli ci yonent bi ñaan suñu borom tàgg yonent bi tur bu mu fa indi rek tur boobu daf ñuy kañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
sëriñ Saliou sama sëriñ nee na muxaddamatul xidma ku jàpp ba set jublu penku jàng ko ba mu jeex te waxoo kenn ku la ne jàpp loxo bu waatee ne rasulullahi la ko jox du kafaara waaye nag mi ngi mel ne nga fekk satala buy baax nga ne ko fëcc naan muxaddamatul xidma ci la sëñ bi jële woon tàngoor gi tax mu bind matlabu sifaaye wa astaki ilayhi ma min ad-darar xat masani xatta araani muqtadar wala xatta araani muqtadar nga xam sëñ bi nee na daanaka àgg naa ci sukuraat tàngoor woowu ci muxaddamatul xidma la ko jëlee moo tax ku koy jàng de ko boole matlabu sifaaye muy xasida gu yéeme boobu nga xam ne doctrine science moderne science médecine moderne sëñ Tuubaa leen na ko ci biir moom xasida googu di matlabu sifaaye kon xasida googu lu mat 800 et quelques salaatu ala nabi sëñ bi def na ko ci biir xasida gi 812 salaatu sëñ bi indi na ko ci biir xasida muxaddamatul xidma muy xasida bu gaaw ci marale nit ki ak gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari nañ ñu ko mokkal di ko jàng ba gis yonent bi ci lu dul ay nelaw man xam naa koo xam ne nii xamee bu wér la daa jël xasida gi salaatu bu ne mu sikkar ko tarbiir ko 10 000 fois ba mu àggalee nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw mu ànd ak Abubakar Omar Ousmane Ali kon xasida gu yéeme la kon xam naa ne mën naa yemale foofu waxtaanale maa ngi doon gànt di jégalu fu may daanale rek mooy ware ne xasida yi buñ ci parparloo kenn ku ne xasida ngay sa xasida jàng ko te fonk ko te warmaal ko kenn koo gis muy jàngeel xasida fonkal boobu warmaal ko te xool ci bind xasida yi muy kenn muy sëñ Tuubaa buñ parparloo ci xasida yi buñ parparloo ci doomi sëñ Tuubaa yi buñ parparloo ci seex sëñ Tuubaa yi lii amul ñu njariñ kenn ku ci ne xasida ga yàlla dogal muy sa xasida dee ko jàng kenn beneen bu keneen di jàng bur ko xeebal fonk ko genn xasida ñaar nit mën nañ koy jàng rawante ci ne asamaan ak suuf te genn xasida la ñuy jàng mi ngi aju ci pëstéef ba ak ca teewlu ba xasida sëñ Tuubaa moo xam ne ku koy jàng fasal li nga bëgg sëñ Tuubaa wax na ko fu bare bare ci am mbindam buñ bëggee jariñu ci xasida yi nañ koy jàng ngir jëm yàlla di ko sellal di ko teewlu tey teewlu jëmmi sëriñ Tuubaa xasida ku koy jàng tey teewlu jëmmi sëriñ Tuubaa léegi sëriñ Tuubaa teew sa kanam ci la amul benn sikki sàkk nañ yor njàpp buñ koy jàng nañ ci fas lu ñu bëgg nañ ci fas ngërëmal sëriñ Tuubaa te ku koy jàng boo ko yëgee ak boo ko yëgul yaa ngi liggéey sëriñ Tuubaa am na ci xasida yi sëriñ Tuubaa nee na ku leen mokkal soo ma bëggoon a baax soo bëggoon a génn ci man dama génn ci yow muy xasida i jame ne ak xasida allahu ifat li wajhikal karim pour mën a abda fii abiyaati min abnay sama kon maa ngi doon gànt di njëggalu di baal àq wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh